محكم تنزيله مخاطبا حبيبه سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا والصلاة والسلام على أفضل المخلوقين وأكرم السابقين واللاحقين وأول الذاكرين الذي قال إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا قالوا وما رياض الجنة قال حلق الذكر رواه الترمذي. لا شك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريدنا أن نتذكر نعم الله وأن نتدارس أمور ديننا وأن نتعلم ونتأمل ونفكر ونتدبر وأن تكون مجالسنا مجالس عبادة ودعاء وذكر. بسم الله الرحمن الرحيم. yéen mbokki jullit yu tedd yi ñi ngi leen di nuyoo mbokkum jullit bu jëm ci mbokk jullitam di fas yéene itam yëkkati kàddu yi di ko jëme ci ñi nga xam ne yàlla leen boole ñu aju ci tariqa mam cheikh na ahmad tijaani sharif radiallahu anhu ñu fas yéene leen cee leeral lu jëm ci seen mbirum tariqa ndaxte dafa siiw lool ci réew mi bari ñoo xam ne xerte ak cofeel ak bëgg-bëgg dana leen jañ ci ñu jël tariqa bi waaye la ca war ci wàllu jëfandikoo daanaka duñ ko xam ñu jóg nag fas yéene cee leeral lenn ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko sunu sëriñ sunu yaakaar mawlaana fadilati cheikh alxaaji abdul aziz si yal na yàlla yokk fanam yal na ko yàlla wattu ni mu koy faral di defe ci li ci ëpp ci ay waxtaanam ci zawaaya yi ci jawaami yi ci masaajid yi di wax ne tariqa bi dafa am fiqhu boppam dafa am ay ahkaami boppam dafa am ay aadaabi boppam taalibe bu nekk war na koo xam. balaa ñuy agsi nag ci leeral loolu ñu fas yéene xamal nit ñi ne leen lii ñuy jëfandikoo ci ay adkaar ci wàllu tudd yàlla wala boog ay tur lu ci nekk am na fu mu tëdd ci alquran ak sunna du caagee nag ay mbir yoo xam ne kilifa yi ko tëral dañ ko fent ci seen wàllu xalaatu bopp rekk waaye lu ci nekk mënees naa dellu ci alquranul karim wala ñu dellu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca sun baaraam ne lii mooy asaas bi wala mooy masdar bi nga xam ne tudd yàlla bii ñuy def istighfar bii wala salaatu ala nabi bii wala baatu laa ilaha illa allah bii ñuy def fii lañ ko jële yonente bi sallallahu alayhi wa sallama fa tabarakallahu moom mooy ki nga xam ne mooy njiital tuddkatu yàlla yi te daana sant ay asxaabam ñuy ittewoo zikr ci waxtu yu nekk defe naa ne xadis bii mu wax ne majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaab allahi wa yatadaarasuunahu illa nazalat alayhim alsakina wa gashiyatuhum alrahma wa xafathum almalaikatu wa dakarahum allahu fi man inda amul wenn nit woo xam ne danañu daje ci benn néeg
ci néegi yàlla yi di fa jàng alquranul karim di ko jàngat ci seen biir jàngu settantal ak xam li mu ëmb lu dul nga xam ne ak dal dana wàcc ci seen kaw yërmande yàlla itam dana leen muur malaaka yi itam danañu leen wër ci wàllu gu nekk yàlla boole leen tudd ca gaayam yu baax ya nekk fa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu waxee ne su ngeen rombee ci dëri aljanna yi ida marartum bi riyaadul jannati fartau ñu ne ko lan mooy riyaadul janna moo ne moo di xilaqu dhikr géew yi nga xam ne dañ koy def di tudd yàlla bu ngeen ca rombatee la cay bàyyikoo ca ay nafaxaat ak ay mawaarit rabbaniya na ngeen fexe mukk ba bu mu leen rëcc yàlla waxaat ci alquran ne alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub mu mel ne kon dana jaadu ci ñun ñu leeral lan mooy dhikr tudd yàlla boobu ndax am na aslu am na cosaan ci alquran ak sunna ak tamit baatu dhikr lan lay firi ak lan moo tax ñuy tudd yàlla ak man meññit moo ci mën a bàyyi ko loolu lañ bëgg a leeral fii ci njëlbeenu band bi balaa ñuy dugg ci lu jëm ci ab tariqa tijaniya ñu ne mafhumu dhikr boo delloo ci luga da nga fekk ñu ne zakara yadhkuru am na téere bu mag bu ñuy wax raait ci xarfu daal da nga fekk mu def zakara yadhkuru dhikran wa tadhkaran wa dhukran wa dhikra waaw zakara shay'a bi maana xafidahu fi dhihnihi wattu na ko ci xelam ba dootu ko fàtte wala boog mu ne zakara shay'a bi maana istaxdarahu teewlu na ko ci xolam ba dootu ko fàtte wala boog zakara shay'a bi maana fatina lahu baada nisyaanihi loo xam ne da nga koo fàtte woon yàlla baaxe la ba nga fàttaliku ko ba noppi takk ko wala boog zakara allaha ay sabbaxahu wa majjadahu sabbal na yàlla màggal na ko jox na ko la mu yeyoo kon boog mu mel ne baatu zikr ci luwa dana dëppoog baatu zikr ci ni ko alquran indee ak ni ko sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indee boo delloo ci alquran da nga fekk ne jëfandikoo na baatu zikr nammu ca mu nekk aw tur min asmaai alquranil karim nammu ca mu nekk aw tur ci turi alquranil karim moo tax yàlla wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun ñun seen borom ñoo wàccee alquranul karim te ñoo koy wattu ba mboolem yi gaaroon téere yi ko fi jiitu woon du ko gaar min xaytu tabdil aw min xaytu taxrif aw min xaytu tazwir benn du ci am baatu zikr foofu ci aaya boobu li ci yàlla jublu moo di da koo def mu nekk aw tur ci turi alquranul karim alquran dafa bari ay tur danañ ko wax alquran di ko wax alfurqaan di ko wax al zikr ila axiri baatu zikr itam yàlla dana ko jëfandikoo ci alquran fekk mu nammu ca maana as-siit aw shuhra waaw mu nammu ca loo xam ne dafa tasaaroo dem ba siiw yaqulu llahu tabaraka wa taala ca suratu zuxruf aaya 4 wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun wa innahu nekk moom alquran jooju la dikrun ak waar la dikrun ak fàttali la laka ñeel la wa li qawmika aw ak saw nit baatu zikr foofu ñëw na fi bi maana tadkir wala boog mën na ñëw ba tey bi maana shuhra wa innahu nekk moom alquran jooju ñuy jàng te yéeféeri makka di ko weddi la dikrun laka wa li qawmika bi maana
tax na ba yéen ñii di arab yi